téere ba bees monsieur yàlla ma bind ni livre bu bees fan yii rek mu génn fan yii rek téere ba bees tàkk ay waay yàlla en tout cas day kaa xamante ne daa bëri xam-xam baa ko tëjee may ko mu xalaat ay waay kii sa waay li nga def sax xamulaa ko moo naa kaa bàyyi rek mu windeeru amaana ba toppee campagne bi yooyu du tala xalaat ba la bind waaye bii moom téere bii moo la doggali bi téere bii moo laa doggali ne xateet ay téere bi nan la war a tudd sax imagine leen tur bi laa ilaha illallah may ko mu xalaat téye ko ñaata barricade ga jógu si barricade bi tëj nga may ko temps boobu yëpp mu xalaat tey nga dee barka yàlla tey nga dee yow way bon ñu xaar livre bi doogu tudd bokk di si bonne nouvelle yi